أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي بارك إمام شيخ إبراهيم Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall mbokki auditeurs yi di am mbégte di rafetlu bu baax kon jotaay bii nga xëy ne moom lañ jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ñu gën ko xam si Jazboul Mouride talaata bu jot ngeen koy jot kon si waxtu wi dellu siwaat ngir waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xamante ni ñoom la defar di si ziar bu baax a baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké xalif général des Mourides ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu la ñuy ziare Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye di si ziar bu baax a baax sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngunda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe di amaat mbégte kon si émission bi gannaaw bi ñu ko curalee sunu jëwriñ ngir ñu taxawu ko Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ngir nag ñu jàkkaarloowaat ak sunu baay Adama Sarr xam ngeen ni kon boobu ba léegi askan wépp ñu ngi koy laaj ndax nag ñetteel bi yoon mu jaar fi bii di ñeenteel bi yàlla na juróom ba juróom benneel ba ay yoon yu bare ñu ànd kaax moom lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall si jotaay bu màgg bi di leen si ziar bu baax a baax sëñ Mamour mu mel ni kon tey incha allah tey fas yéene nañoo ànd ak sunu baay Adama Sarr ni ñu ko waxee lépp rek jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñi loolu nag bu ñu ko waxee moom xam nga ni moom suñu borom taw féexal na ko bu dund ak lenn si mag yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi te loolu dootuñu ko leeral ndax jaar na fi jaaraat fi wax ñu si loo xamante ni dootul dañ te du mës a dañ kon sëñ Mamour ñu jox la kàddu bi ngeen yoo wax ñu dalal Baye Adama. jërëjëf sëñ Alioune Badara aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa ansara xalqa war razaya wa jinna wa saytaane wal balaya maa balaa'i wa maa amraadi wa biridaatan xaaduli amraadi asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne saa su ne yéen ngi ñuy jàkkaarloo noonu seen télévision Lamp Fall ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziare ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidi Mokhtar ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal lool te mooy ko ak wér di ko ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fii maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax di ñaanal bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp ak mboolem cheikh yëpp ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di ziar baax ak ñaanal Serigne Amdi Ndaw mi nga xam ne moo fi Baye Cheikh Ndaw yàlla yàggal ko fi ak mboolem njabootu Baye Cheikh gi yëpp nag di ziar bu baax a baax comme ni nga ko waxee di dollee santaat bu baax ak a ñaanalaat sunu wéyjur Serigne Adama Sarr Baye Adama mi nga xam ne duñ doyal ci moom mukk ndax dara ñuruñu rek lu may maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñim defar ndax xam nañ ne fi jamono toll delluwaat ci mag ñi rek moo ñuy dimbali ndax mag ñi wax nañ lépp te Cheikh Ibrahima def na ci ñoom lu doy sëkk ci loo xam ne am njàng la ci nun te Baye Adama moom duñ ne guleet teew na fi ba tey waxtaane fi mag ñi tey ñu dellusiwaat ci mag ñi xam naa rek dañ lay bàyyi nga dalal ko tey moom ci groupe bu njëkk ba lañ bëgg a delluwaat Baye Adama tubaarkalla sëñ Maodo incha allah ci groupe bu njëkk ba ni nga ko waxee ndax jaar na fi mandal ñu si Baye Mor Ndiaye tomb del ak mag ñu mel ni ñoom jaaraat fi mandal ñu si Baye Cheikh Ndaw jaaraat fi it mandal ñu si maam Saliou Fall sëñ Mor Janjar jaaraat fi it mandal ñu si kon sëñ Mor Janjar yooyu yëpp macha allah tey nga teewaat fi Baye Adama Sarr ngir nag kon dellu siwaat ci mag ñooñee nga xamante ni ak ñu dul ñoom lépp rek ngir mën a jëriñu si maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Adama salaamaaleykum asalaamaaleykum salaam bisimilah rahmaani rahim salaatu wa salaam ala rasulillah kun bi Muusaa wa bi jaay Eesa wa xëye ne dunya oxra bosa wa bi muhammadu rasulullahi ali xayru salawatullah sali ala sali wa muslim saadiqu sidqu salaatan tuslim bi jaay jibril la sujub sawali balax li mabdax li jaali Cheikh Rafal bokk jur yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq yi weesu yëpp lu ñu ci juum noo ngi koy jégalu yi ci jubit bëgg taalibe yi nun taalibe yi nu xam kan mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ndax sëñ Tuubaa di su ko tëb jàngale moom da ngay seet ci ñi mu
defar seet seen jikko yaag seen melokaan baag ñàkk ki ñaan gaag bari xam-xam baag taalib gaag sukk gaag raam ga ci loolu la ñu war a mën a sukkandikoo ba suqali suñu bopp suqali suñu réew suqali àdduna bi ndax am réew moom bu ndaw ñu baaxut dara du fa baax su jigéen ñi baaxut dara du fa baax mag ñi jiite réew ma bu ñu iñaanantee ku ne di wëltu barab di yàqit réew ma du dox kon lu ko doxal rek lañu war a waxtaane te loolu muy jikkoy mag ñaa ngi yar baag teggit yi waaw loolu rek laa amoon ci jërëjëf Baye Adama Sarr xam naa ne léegi rek ñu ngi dëkk si yow incha allah ndax mbokk yëpp a ngi toog di xaar macha allah di sant bu baax a baax si nuyoo beeg wax ju am solo gi ni ma ko waxee woon jaar nga fi ay yoon macha allah nandal mbokk yëpp ñu xam defar ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndekete looloy defar ci mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ak moom tudd nañ si sànq Baye Cheikh Ndaw di si ziar bu baax sëñ Mamour Ndaw ak sëñ Amdi Ndaw ak mboolem njabootu Baye Cheikh Ndaw gi tudd nañ fi sànq ku si mel ni Baye Mor Ndiaye tomb del ki nga xamante ni maanaam suñu borom dogal na sa jëmm gi fii si plateau bi lu ñu bari xamee mbiri Baye Mor Ndiaye tomb del di si ziar bu baax sëñ Malick Ndiaye waaye sëñ Mor ja Njar nga xamante ni fële ca Njar maanaam indil ñu si lu am solo ba si maam Saalihu mi nga xamante ni mooy rakku maam Cheikh Ibrahima Fall si daayir da nga doon wax naan Cheikh Ibrahima daan na wax naan Saalihu moom ndekete mag la Saalihu du gone du gone yaakaar naa noonu nga ko waxee tey jii Baye Adama nga dellu si waat pour si mag ñooñu mun a dundaat seen lenn ci ñoom waaye it xam naa ne fi ñuy njëkkee mooy xam nga ni ki démb lañ tuddeew lu tudd si fête de l'indépendance Sénégal am ko mu jëm si wàllu ko Sénégal ba moomee boppam loolu suñ ko waxee suñu xel dina dem si jamonoy Serigne Touba xam nga ni ñii moomoon réew mi wala ñi nga xam ñoo moomoon réew mi di tubaab yi amoon nañuy jafe-jafe ñëw dis ko Serigne bi ci wàllu soldat sëñ bi yebal leen ay soldat loolu maam Cheikh Ibrahima Fall am na cër bu rëy gu mu si def ca 14 18 waaw sëñ Aline Badara waxoon naa ci bu yàggoon ni Sénégal su amee jàmm ak Afrique Cheikh Fall la waaw xam nga dëkk diir su ca tukkee rey mag ña jiital gone ya taxal baax ya tukki cim réew di fa gan def jàmm loolu du am alxuraan Makka ak Madina la wàccee suuratu Makkiyatin boo dégg rek Makka la wàcc suuratu Madinatu boo dégg Madina la wàcc teewut ay wa am fa ba ñoom ñëw nañu njaareem di si sëñ Tubaa jàmm sëñ bi am yu mu bind jox leen ko ba ñu ko jàngee wër Kaaba ga la loolu sotti ginnaaw bi la jàng jës bu la bind jës bu nga xëy mooy code de la route Makka jës bu mooy code de la route Makka ak Madina waaw jës bul xulóob ndax maam sëñ Tuubaa dane maam jaara mooy maayibu ku jëriñu moo la jëriñ waaw mu xaddamatul am daa wenn way wi di jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at mooy sëñ Mor Sali comme di mën kookoo la dimbali sëñ Maam Mor Anta Sali waaw mu ne maayibu mooy yaayam mu xaddamatul am daa mooy baayam waaw jës bul xulóom nag nee man a maa xat ci góor ñu yóbbu ci yàlla fekk xaw ma jitti lim ak jaaji bu wow loolu sëñ Tuubaa wax li tax may la mooy code de la route Makka boo demee Makka yor jës bu dara dootu la fa ump mu ngi mel ni ku mokkal code de la route oto waaw yor sa permis yor oto dawal ko dugg Dakar fooru sa sens interdit fu mu doon mën nga faa dugg dem Makka soo yoree jës bu dugg fa fenn fu la umpul woon mën nga faa daal di xam ndax boo taxawee ci Kaaba ga ne nuurul asi man xat yaraa bii xusuuru xaysara man kaana fi umul xuree màkkaatu xeral orom yi daal di xool jumaay ji ja Kaaba gi xam ne lépp a ngi nii boo ne iman afisil mani yi yux ni anama daafi li ku lëb dan xaas yi yàlla bu xëral orom yi xam ne màkk la yàlla aaral boppam kenn du ko bët loolu boo ko weddee xool abra ak ñay yaag bax la ya ci àllamtara kay faana rabuk ndax màkk la yàlla aar ndax iman officiel maani yu tere la wax tere nañ ku jaar fii mbaa ku laalee mu mel ni màkk daa mel ni sébu buy tàkk ku ko xool ni day lakke wax na dëgg ku ko joxoñ ni day lakke wax na dëgg waaye ki ci jaar ba génn xëm
ñu faj ko ba mu wér lu mu la wax ci sawara wi da ko di nga ko gëm ndax da ko pratiquer dëgg la da koo ñam mooy maaniw aji terewu ji kenn du laal Màkka ngoog loolu la summi ko ci Touba gii kenn du laal Touba loolu lay xew ca Màkka ba sëñ Tuubaa ba rasul ba yàlla wax ni sëñ Tuubaa wax ni iman afisil man yi yux ni annama daafili kulle buñ xaas yàlla bu xëral orom yi Touba lañ ko rafaatale nuuru ët si mën xat yara bii xusuuri xaysara man kaane fee umul xulee màkkate xayrul orom yi Touba lañ ko rafaatale boo taxawee ci jumaa ji wax loolu mbedd moo gis ca màkk mu def assorti dugub bi ci biir jumaa ji boo taxawee Touba ko mu mel noonu waaw tere ga it na Abra defan dañoo gisutu ku ñeme loolu wala ku ko man wala ku am la bax Abra aman ci bax la mbaa ay ñay waaye ku dugg ku ko isin rek la dal Abra dal la bi mu fi dalee ay gaay suñu blaat dane rey nañ ko ci yet wi jaan ji màgg ci ñaqu murit yi ba toll ni ngand ku mu buusu nga gumba ku mu màtt nga dee rey nañ ko ci yet wi est-ce que yet waa ngi ñu teg fi bu jëneen jaan juddoo ñu rey ko ci kon jëneen dina judd waaye ku juddu dee moo tax bandib Tuubaa du màggat balaa bi jaaw dee cagab tubaat balaa màggat dee suñ caay bañ loolu iman officiellement nii yox ni ànd dab li ku lépp dañ xaati la bu xëra loolu jumaa jàngoo jub fa rek jige de waaw indépendant bii gaañi coow di wax bu dul sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal du am Sénégal ci naka noonu waaw ndax soldaar ya bi France liggéey te lëjël nu te garanti dëkk bi ba tax kancaaroy am na mu histoire ba amee kenn du ko wax ci télé ba tax kancaaroy am dëgg la ñu maasale yeneen réew yoo xam capitalu Sénégal la ñu te capitalu l'islam la ñu ñu maasale ko kenn ñi mu toox laa ilaaha illallaah l'islam tukkee foofa ak alxuraan daanu si Afrique diggante gànnaar jolof kajoor bawal alxuraan istale foofu ñu di ko laawaane di ko ndaw rabbi ni te alxuraan woyi ndëpp loolu ñu dugal ko ci takk alxuraan ci buum ak ca kaw taal ci suuf ba mu sokalaa alxuraan jooy lislaam jooy nga mu sàkk naan lislaam yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp ca sowu jant ñëpp fépp mel ni làmbaay nga xëy sëñ bi moo mën a for moo mën a wodd xam nga bu Musaa ni fépp mel ni làmbaay ba yàgg làmbaay doon capitalu l'islam doon capitalu murid saadix waaw daan doon capitalu borom gërëmi yàlla yi indi sëñ Babacar Njaay ñeet tergaan teg jiitu na bisub tamxarit korité jiitu na ko bisub korité jiitu na njaareem te mag ñi dañoo rajo ni weeru feeñ na mu ni feeñut da daan Omar bon Xattaab keral la sëñ Bay tergaan waaw weeru feeñ na mu ni weeru feeñut ñu ne ko mbooloo ko wax mu ni sama yoon ci mbooloo mi dëgg a mag ñi moo ëpp mbooloo mi weeru feeñut ñu ne Bay tergaan lu tax weeru feeñut mu ni su weeru feeñoon sëñ tool yi tëll génn li tax nu toog lu ëpp ñaari waxtu suñ toog génn bu weeru feeñal du ne ci biir weeru feeñu am ku ñu sàkk jiitaloo ko julli suñ toog ni tëll génn sëlmal leen te sël mujji sëlmal leen te sël mujji iblis mooy naxti ndaw noonu geen bala lonkal mel ni weer te du weer umat leen seeni koor ku dogul woon bul dog ku dogan jàppal fa nga toll te continue sa koor bi asamaan si te suñ toog ni tëll génn ana Mbay Cergaan mu ne maa ngi ko demal jiite mbooloo mi yow yaa ni ci dëgg la Omar werante woon ak saaba yi alxuraan wàcc farag yow ñu yay leen yow yay nga gaa yi demal jiitu yaa leen mat ilimaan tey mag jàngoog de ak defar làmbaay a ngoog sëñ Ali Diouf làmbaay sëñ Mor Maane Mbay ak romandaade ca suuf ndax sëñ Ali Diouf làmbaay boo ko tuddee tudd nga junniy góor yàlla yu yegg ci yàlla defar la loolu soo tuddee sëñ Bay Cergaan tudd nga junniy góor yu yegg ci yàlla te moo leen defar soo tuddee sëñ Mor Maane Mbay defar na junniy góor yu mel ni moom te moo leen yeggal ci yàlla sëñ Bay Cergaan sëñ Cheikh Fall da koo seere ni ko jaaxal nga ma am nga taali bi boo xëy su ma demee aras di ñibbisi dalay yooyaloo muy dem su ma ñibbisi muy yooyaloo muy wàcc muy ma Mbay Fari Njaay kon làmbaay ngoog bu njëkk nañ ni fépp mel ni làmbaay
tey nag fépp a bëgg a mel ni waa Lambaay. dëgg la de ci defaru ci defar. la tey Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal dikk ñu ni soldaar yi. ñu ni lu xew ñu ni France kat daa am réew mu leen ëpp doole. di leen pamti ak a baañax ak a rey. te amuñu pexe. te lañ yor ci tubaab doyu leen ci soldaar. te ña fa xam ne di xeexe bariwul. léegi yéen waa Sénégal comme noo leen colonisé fexe leen ba nu not waa Allemagne suñu leen notee ba am ndam nu libéré leen yéen ngeen am indépendant sëñ Tuubaa yebal laa taxaaf waaw junni téeméeri fukk benn te junni mooy ndigalul yàlla waaw bi isni rabbihim boo ko calculé ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim boo ko asafee junni la arab ba daal ak alfu jë waaye ndigal la mooy bi izni rabbihim ci ndigalu yàlla waaw bi izni rabbihim salaamun ba ca salaamun iyata mat faj sëñ Tuubaa dugg yebal loolu daal ni leen xare nag ku dee yàlla yebalu la jeer ku ca dee yàlla yónniwu la mbëri lamb yi ci Sénégal ki ku ci bëri sab sëñ matub sëñ boo yeggee daanu yàlla kon nu muy gémmee mbër di ko yóbbu ci géew muy daanu day dem del soit nett la ko suñ taal su ngeen ñibbee su ngeen demee ci soldaar gi junni bi ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ko fa faatu àjjana ngay fanaani ci xëy boo xëyee faatu àjjana ngay yenn soo gonte faatu àjjana ngay fanaani garanti dëgg te baa dama doguma la mais dégg na dañ leen jëloo julleem néew da leen a jullee waaw da leen dafa rëdd aw rëdd da leen teg ba ñu def benn kuréel mu rëdd leen aw rëdd wër leen jàng baraatu mi ne laay jàng watiineeg suuf jàng xetaal tawba xaafiri loolu la jàng su wëri soldaar yi ne ko fa faatoo rek su dem àjjana ku ñibbis sa bénéfice ngay dund sëñ Fallu Fall taawub Cheikh Fall ànd ak sëñ Mut Si taawub Alaaji Malik waaw sa waay léegi bu ñu demee noonu ndax bu ñu delsee ci bénéfice dund bi dal na noo am ku nu mën a julli ku mel ni sëñ Tuubaa sëñ Fallu Fall ni ko loolu faat na loolu faat na Rasulullah yàlla mënu koo amaat ñaar yàlla ak Rasulullah mun ñoo amaat ñaar sëñ Tuubaa mënuñu ko amaat ñoom ñëpp mënuñu ko amaat benn Cheikh Rafal moo tax jamono koo dégg ñu lem mooy Cheikh Rafal wala maay Cheikh Rafal ni ruyu làmmiñ ba wax ko wax na la ca ginnaaw kër ga waaw ca ginnaaw kër ga waaw wax na ko kenn mënatu mel ni moom daal kenn du mel ni Cheikh Rafal kenn mënatu la mel ni sëñ Tuubaa kenn mënatu la mel ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax Cheikh Rafal ne buñ ne xayru xalxulaay ku ñu ko jiñ ku Rasulullah dañ koy jay buñ ne rabbu samawati wala kuñ ko jiñ ku rabbu samawati wala kuñ ko jiñ ku yàlla borom bi dañuy jay kooka bu ñu xawsul samaana xutbu samaana xutbu laqataam aarifina billahi nu jubba ak buddulaaw kuñ ko jiñ ku sëñ Bàmba dañuy jay kooka loolay wër soldaar yi bii sëñ mu sinu sëñ maam sëñ Fall Fall man de kon suma maa ngi ñaan ci barke bi yàlla ñu bind jaam ñi ak Rasulullah mi tax ñu bind jaam ñi alxuraan mi nga xay mooy suñu code de la route ak salaatul faatiha mi may wérd su ma demee naa jàggee foofa dem àjjana ma boo fi lañ léeka sanga ka sànq sëñ Fall Fall ni ko loolu toppandoo naa la ci ñoom ñaar ñoo des geret xeer bi takkarnaase bàyyi mu duwaat gis bu buy jàng gis bu ba ci yow ma bis tàddane laal yow ma bis tàdda xitaal yow ma taaru firi jaal yow ma rilaa war wa jami daal di dikk ci imaan afi silmaan yi yux ni am naa ma daafi li kullab leen xaasir lu bu xëral oromi bu ko defee kanu yi ak bal yi day jëri ku ca kaw bàyyi mu duwaat gis bu benn bal du dal nit su jëri ko ba mu mat waxtu mu ni tëddandoo leen ñëpp tëdd tubaab yi wéer seen i gànnaay waaxu ci seen biir fi ñu tëdd ñu ne ñoo kër jóg kërtu siy tàkk ñu ne nit ñi dañuy dee di dekki
fu ñu jëm ñu daw ndeysaan ba indépendant bii ñu doon feet dem buñ ko doon feet ci yoon ndax tubaab day sëkk jëf bu la waxee fukk yu baax denc na junni yu baax da ko nungu te wax ndax jalooreem daa bëgg bés bu ne moo koy moom moo tax nit ku bëgg daraja bëggut mbooloo mu ñu ko jiital ab tubaab ñi wut mbooloo mu sosut amu ca baat ci yoon ji de moo tax suñu bilaat ni ab tubaab du doyali dërëm du doyali dërëm waaw du doyali këyit maa ko xam ab sëriñ du doyal ay aaya ak i ismu borom yitte du doyal ab dërëm borom yi borom yitte ku am soxla te fa jógul doo doyal xaalis yëf yi takkarnaase bali tàkk bay mu doon gis boog ñoom ba yàgg tubaab yi nii ñii dañuy dee di dekki attention def leen dànk ci nit ñi ñuul ñi ku ñu wax sëñ Jibril Sarr ci ndey moo mujj fital bal guerre bi jeex moo jur soxna Demba Sall jur suñu Sekor Fall maa ngi suñu Fall ñoom ak suñu Moussa moo mujj fital bali jeex amoon nañu koo xam ne kër Samba Kane la dëkkoon ñu koy wax Cheikh Diouf bu balee takkarnaasee ba ngoon jot ñu tekki bal yi bal yëpp tuuru mu mat 2 kilo bu ñu jullee gee mu reer si kër Samba Kane cere su 4 heures mu dem rentré France. waaw d'accord maa dama tegal foofu sa baaraam mu ñëw moom loolu moom kéemaan la loolu sëñ Mamour sëñ Mamour mag ñàngoog mag ñi nga xamante ni xam nga ku si mel ni Baye Cheikh Tall Gallo ak mag ñi mel ni ñooñ nga xamante ni booy Cheikh Ibrahima joxee ndigal gi jële ko Serigne Touba rek maanaam daanaka dañ doon jëkkante bascule bi gannaaw li ci xew ñun ñëpp xam nañ ko mu wóor la kon ñoom ndigalu Serigne Touba rek moo leen ñor ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye seenu defar tax na dégg nga li mu wax ñëw reer seecere nday Sénégal delluwaat France boobu beneen mbir la dinañ si ñëw loolu beneen mbir la du ma sori ci commentaire bi ndax Baye Adama li mu dese bëri na te am na luñ bëgg lu bëri mu indi ko tey surtout ci côté boobu waaye ni mu ko waxee rek xam nga Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon ndax fi ne Cheikh Ibra Fall moom ci jëmmi boppam bi sëñ bi santaane sax wax nañ ne moom moo njëkk jóg nga day solu moom ci loolu laa ñëw waaw ma ko te Baye Adama dina ci ñëw moo tax sëñ Aline du jar may kii xoolal waaye dama bëgg nag balaa ñuy dem fenn bi nga yem mag ñi Baye Seck Gandiaye Baye Seck Gandiaye waaw bokk na ci ña demoon soldat waaw Baye Seck ci te Cheikh Ibra ne kon demal Gandiaye ku fa juddoo yaay bàyyam waaw Baye Seck ci ñi demoon soldat la Baye Seck Gaye Ndiaye Charafal da ko ni foo dëkk mu ne ko Seck Gaye Ndiaye laa tudd waaye ndukkumaan gi ci làmbaay laa dëkk Polek waaw fa la néeg ndey sëñ Majju Ndiaye jàmbaar yi Bawal foofu la dëkk ku bari ngërëm a ngoogu sëñ Majju Ndiaye Majju Ndiaye waaw ku bari ngërëm di si ziar Yankuba Diouf bu baax a baax li ko tàmbale ci li ko tàmbale sëñ Mudu Musaa Gaynde Fatma ku fi toogal sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu mi ko yarak maanaam jëf lu baax ak def lu baax ak bëgg ngóor ak dimbali jaam ak dundalub jaam ak saweeb jaam ak xetali ko ma sëñ ma am na loolu ci am na yooyu ngërëm doon sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ñu ngi si ñëw léegi waaw maa ngi ñëw faaw ñu dem kon publicité Seck Ndiaye Baye Seck Gandiaye waaw kay ñooñu ñëpp nga xamante ni moo Baye Seck Gaye Ndiaye Poole ga ndukkumaan foofu la ñu fekk baax moomu dem Gaye Ndiaye Cheikh Fall ko Gaye Ndiaye ga nga jëm yow Seck Gaye Ndiaye sama gànjar nga yow Seck Gaye Ndiaye yaay sama gànjar la ko tàmbalee Gaye Ndiaye ba Kaolack ba ci ndaj ba Mbeel ak Kajaw sànni bu fa bitil sànni ko séeréer def ko mbaam toog fa gën mbaam ñax sax fa sa jaamu yàlla sa xalima bag sa xalima yiw la moo tax Baye Seck Gaye Ndiaye daan wax ni bu Tuubaa fayee juróomi dërëm ma fay fukk waaw bu ma saa yu joxe addiyam ñi di ko yët sëñ Fallu danaa bu ngeen ko fekkee ca tool yi dëppale na sama xaalis indil ma fukk yu toll ni Gaye Ndiaye koo laaj fukk yu toll ni Seck Gaye Ndiaye koo laaj junni mu indil la ko soo cay bëggee bay wuti foo bay foo aboo wutem koom indil ma saa xaay ñoom ca der ba kurus ga alxuraan ja sëñ Bàmba loolu laa xam daal ni bu ma faatoo nag oto attanu ma Gaye Ndiaye ak Touba oto attanu ma te Touba lañu may rob dëgg la de moo defar na góor yàlla goo xëy fii ne diggante Malem Niani ak Tamba Jawbe ak Tamba foofu lay bàggante ku ñu wax Muudu Fall
moom ba bàyyi bi ñu ci Baye Cheikh Gandiaye moo ko yaayam dañ ko joxe addiye ndeysaan waaw dox mbaw ci la jaar ci Baye Cheikh Gandiaye waaw dooru ñëw ci sëñ Mourou Diouf njalam ab jarbaatam bi ñu làqu mu ñëw ci sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko def ne am mel waaw moom dof moom moom nga moom Mor Mbaw la tuddan sëñ bi daa man coggale xar ak coggale ginaar mu yeew ko ci ginnaaw kër gi bëkk ni jaar ci suuf di ko sàcc mu ne ko buñ ko sàcc teema nangam est-ce que ci yoon mu wut ak goj yeew ci wàq bi yeew ci mango gi c'est du nelaw guddi bëccëg waxi nopp ku ñëw ni tereñ boo bëggee wuti buum mu dàqalaa kuur gi bu ko buum gi téqee mu daw jaaxaan tëdd mu daanu sëñ ñu ni sëñ Ablaye daa yeew ponkalam def ci wana wi ba ku fi ñëw mu xaañ la ci la tudd dox mbaw yi i ñëwee waaye Mor Mbaw la tudd ci yoon jëlee ndeysaan Baye Cheikh Gandiaye daal ne foofu nag tund Bawal déggal tund Kajoor Saalum Kaolack Mbeela Kajaw Fatick foofu waay ne boo ñëwee ci Baye Cheikh Gandiaye du la bindal saafara du la wutal ab téere day toog ci digg naaj wi joxe jenn waaye ne ko jàngal asiru asiru la ilaha illallah daan ne kee jàngal mu miitu jàngal bax-baxaa jàngal maraaxib jàngal asmaal badri daan ne jant bi yaa ngi maa ngi jaamub Seex Rafal laa ngay jaamu yàlla bu sant lañ boo ma ñemee wala nga yem na nga tàng seet léegi nag waaw jant bi niir aw naaj jeex ak barab yooyu ni mu tàngee bu nee jant bi fayal ni mu làmp danaan kamaj feneen lay tàng waaye boobu bis moom du naaj day njaay gépp du ko naaj ki ko doon mi ngi polique politique waaw politique moom fu mu ne polique moo diggée boo bàyyi ko ndàngal ma jëm làmbaay polique ngay bàyyi ko seen di jot ci féeti penk ku ñu wax Serigne Faye moo fa ne waaw moo yor taalibe yi ba sekka ngoog am na génn kilifa goo xam ne daa ñëw di ko nuyu taxaw ak moom ni ko Cheikh Rafal ne mu ni dóor leen ñu ne mu ni dóor leen ñu dóor ba jël ko ci sàkket ya kooku doon ku ñu defar ba du yàqu du yàqule mu raame ca buntu kër gi summi dàll yi mu fokk kaala gi ñëw ni ko Cheikh Rafal la ma yónni mu ni ko waaw góor doom ñu ngi lay door a yónni tonkal mu toll ni Cheikh Rafal du yónni nit mu ñëw fekk ma fii di sol mbaxa naa ko dal boobu jàgg Cheikh Rafal jàngalu ko kenn parce que bu doon ku jàgg la wala ku rëy wala ku bëgg gis boppam day dem lu tax mu di ma dóor mu ngecc li mu yor fekk ne boobu daa bëgg li mu yor ci baatin mu màgg ko mag ñi dégg mu dem raam moom ndeysaan ba sekka ngoom sëñ Mourtala dafaa ñëw ni salaamaaleykum mu ne ko maaleykum salaam mu daal ko mu yëg ci ne mu ne gaa yi kaamil bi alxuraan ji sa xam nga mu ne ko ubal alxuraan ji alxuraan mii matut bu matan addis du ñëw su matan xasida du ñëw xasida nag amul mag amul rakk taaw caat la ubal te jàngi xasida bi sëñ Moussa ubbi xam nga saa mag mu ne la mu wax rek dafa mat a bàyyi ginnaaw fii moom barabam nan ubbi mu génne jàng suñu alxuraan waaye fekk na noo ngi jàng xasida itam nag sëñ Tuba kenn du ñoom keroog Baye Cheikh Gandiaye jëy suñu maraaxib jëy suñu tawfatu jëy suñu mafaatul bisi jëy suñu taysiir jëy suñu fattunum karimul baddil baax yi loolu la fa jàngalu keroog sëñ Moussa door faa gonte bu si nekk ñett téeméer ak fukk ak ñett Baye Cheikh ngoog ñoom daaw ñu def benn lu ñuy def ci àdd teguñu ko ci lim du am Baye Cheikh ngoog noonu la def ba ni mu génn àdduna jarbaat bi donn ko daf ànd ak moom ba mu génn ko àdduna ñu ñëw ci sëñ Ablaye Fall Ndar gay nag ñëloon googu nga xëye dani boo la joti ku ma wut Cheikh Rafal doo ko gis la ilaha illallah sëñ Mamour Baye Seck ngoog Baye Seck Baye Adama kay xam naa ne suñu àndi defe naa mag ñooñu man li ma gënoon a yéem Baye Adama mooy defaru googu fi ne jamono ji ñu toll nii loolu dafa yombutul daal xam nga sëñ Mamour waaw dama laa wax ne la am réew bu mag gën a baaxul mu yàqu su jigéen ñi yàqoo mu yàqu kon gone ak jigéen a ko yor gone ak jigéen ñoo yor àdduna ñooy baaxi àllaaxira mais dama gis mag ñi ay ndaw lañu woon jamono boobu mag ñi booba ay ndaw lañu moo tax foo ci gis li sëñ Tuubaa defar ëpp nañ fukki junni
li Cheikh Fall defar ëpp na fukki junni koo dégg mu defu ŋaapi sëñ Tuubaa defarut baayam Cheikh Fall defarut baayam waaw koo dégg rek mu def aw ŋaapi di toj dëkk beekat lakke otaaka mabbi tabaxa ka yée nit ñi guddi ka al di addu koo ko gis mu def sëñ Tuubaa defarul baayam ku sëñ Tuubaa defar doo def benn sikk doo ne ci lu ñu sib bu xuma la araam doo yàq alali ku yàlla bind doo ku la jëw nga baal ko te ku la jëw nga te doo jëw kenn doo yàq alali kenn ku yàq sa la nga muñ koo jekku defar ko koo jekku doo ko jekkali da nga koy jéggal ndax sëñ Tuubaa doon koy julli su imaam da nga koy roy te maay seen imaam te damaa jekku bañ a jekkali jéggalee lu tax ngeen di tooñ ak a fayu nag dama leen ni bu leen fayu tooñ waxuma leen di tooñ loolu suñ Tuubaa wax nga jaar ci mbedd yi di lakk ka toj bëgg naa mu dugg Tuubaatul nag léegi Baye Ndiaga Diouf réew mi balaa dox dañoo indi ngorog mag ña ak intellectuel ga xoolal Cheikh Fall ni mu doxalee njaareem raay bi njaareem ba Touba ba Touba waaw nu mu ko doxalee ni mu ko doxalee tubaab bi dañoo ñëw ni sëñ Mourou Moussa diggante njaareem ak Touba oto yooyu baagante di roñ suuf xeer fer am ndox amu fi léegi otoraaya ko man te boo bëggee ñëw semaine de fer Thiès ñëw déplacé fi ñëw njaareem ñu tëral raay bi ba Touba da ngay wut personnel yoo xam yaay leen di fay tubaab bi yoonam du ci ne labbe bi ko loo ngi di ko su ne dinañu ko man wax la dëgg su ne dinaa ko man kenn mënu dara waaw Sénégal nag fii nu toll dañoo bëgg kenn képpay def rep fukki yëpp togg de togg duñu togglu duñu liggéey te luñ jekku yàq ko bëgg kenn kooku defar du mën a ne mu ngi mel ni ñu ne àdduna bépp ñu ne Macky Sall na ko yor dépasse da koo man déedéet mënu ko Macky day jàpp li ko war kee jàpp li ko war kee jàpp li ko war kee jàpp li ko war ñu bokk di defar waaye mel na Macky ak fukk yu ko topp képp bu dee defar junni ci ginnaaw di yàq Sénégal du dox ku nekk da ngay jàpp de ku ne da ngay jàpp di defar ku ne defar sa bopp ngay defal parce que mbum mi nga sol suñ membre boo jigéenee ci télé bi ñu tisal ci gura mbaa godron bi tox ci bala nga ko solaat da nga koo waajal léegi nag ñu bëgg léegi Sénégal ku fi rafet bubb ñu soy la gura ki ñaan gi bëgg yàq réew mi te ñoo gis ñuy coow liggéeyu ju yokkuñu réew mi tey koo gis muy kaas intérêt lay kaas ku ci xuloo ba noppi bu ko gouvernement bi yootee guddi ni ko du 3 millions oto dootu dégg mu ngaa kon intérêt lay wax ndax lu fukki junni bokk bu ko kenn lekkee sigil ndigaale bëgg laa rey mbaa yaa ngi tane bëgg laa rey ak yaram moom waaw mu ñëw kon ñàkk dégg yoon wi xanaa ñàkk dégg Cheikh la mu ren dal ñàkk dégg Cheikh Fall ak bëcc fi code de la route sëñ tubaab yi muy faw sëy nii mu dëbbul faw sëy nii waaw faw sëy nii waaw gis nga nii sëñ Xaadim Njaay Kaar doon wax bëkk démb ci nax ju ak Jili Sàmb su fekkee ne dañoo déglu loolu teg ko ci média yi jamo kër gu nekk télé ne fa ñu dégg ko ñu teg ko ci média yi ñëpp di ko déglu di ko siwóol dootoo dégg Sénégal ñun kaso am na fi mbaa tribunal am na fi mbaa avocat am na fi njay doo ko dégg ci lu wër ñëpp jub kañ ndax wala asre ak alxeekum bu ko gars yi déggan coow li dakk dëgg la de dégguñu ko suñu déggan nax ju coow li dakk tey dégg nga wax bi sëñ Tuubaa daa woote ci njaareem daal ni wóol ma suñu Omar Bousso càmmiñu soxna Maam Jaara borom Poroxaan ak feneen mu ñëw mu ne wooyu leen ma Cheikh Rafal Cheikh Rafal jéggi raay bi atte tooñ la tuddoon foofa atte tooñ waaw bu ko war a ko teroo ku jéggi jumaay njaareem dem jéggi raay bi fekk Cheikh Rafal këram da nga reer mbaa nga añ da nga aj ndékki waaw maa ñu bàcc bàccal waaw ku jéggi raay bi ñëw ci njaareem fekk gars yi wóoroo boo nee aw ngàdd tëll mbaaw miskit ñu bàcc bàccal la mu tudd ko atte tooñ atte tooñ loolu kéemaan la de Cheikh Fall tippaas ñëw juróom-ñaari jéego yu ne ak njàppam ñu ni lii nag mun sëñ baam wari su ko jox loxo te àndoo ko njàpp mbaa nga di ko tudd boo waxee ak moom tudd sëñ Tuubaa ci suuf mu mëq rëdd ñu ci wari su ko rëdd ci suuf dikk ni jalañ tëdd fi suuf dënd bi tege ci suuf sëñ Yaaram Mbay Baay Njaay Roq ma Sàmba Njaay Wàqi Ibrahima Ngoone Njaay Isma Juxaani Cheikh Fall Taal Galo Mor Njaay Jum Mor Babacar Lo sëñ Mbay Lo Gusaas sëñ Cheikh Lo Thiès Mour Gueye Ñaay Mour Gueye Maaraw
sëñ Talla Ndiaye Walker sëñ Seck Jamweli sëñ Modou Mbodj mi nga xam moo doon consulateur dem waaw lu mu tibb ci yàlla mu tàng dana Modou Mbodj seral ko ndar la toog ca pom ba ni ma nga naa araf yi ndar araf yi gànnaar xam-xam ba ak wilaaya ga ak baatin ba ca gànnaar butti naa ko butti naa teraangaay ndar fam naa xelam kajoor jël naa barke bawol indi naa muccuk saalum indi naa dara jaay jolof mbaq naa ko ci mbaq maa ngi koy sànni mu mbóoj aw ko fa mbàkke teral ko ba mu sedd ndax suñ taa xatt ak jëri du dem këram ku nekk mbàkke aw saanu Cheikh Rafal fa ndar ku la def gune ya nga xamut dara léegi na daana wax l'islam bu doonu kaamil la bu lëjee kër sëñ Modou Mbodj lañ koy lijjantee li fi léegi lu sëñ Modou Mbodj ko lijjanti ba doon doon dib donga dim dongab Cheikh Rafal dongab Cheikh Rafal la di waaw waaw mooy mooy sëñ Baara Mbodj waaw ñu koy ziar bu baax a baax ndeysaan ndeysaan nu ak si Sëriñ Tuubaa waaw mag ñu waaf mag ñu sukk ñu ne sëñ Mourou Moussa loo xam ci raay bi mu ne raay bi waaw mu ne tubaab bi la ni ndax yow ginnaaw otoraay ko mën a yóbbu te diggante njaareem ak tubaab raay amu fi te mëne su koo yenu nooy def mu ne daana ko mën a liggéey de labbe bi ni bàyyi leen ko wax na dëgg mbooloo mën na lu ne waaye kenn mënut dara bi mu déplacé fi mu taxawan tubaab bi gouverneur bi nañu terrasse foofu ba foofu naaj dootu fi tàng xoola tëdd ngaay sëñ Mourou Moussa moo gën a yaru ñëpp moo gën a baax ñëpp moo gën a laabir ñëpp moo ëpp ñëpp xel moo ëpp ñëpp taw it moo ëpp ñëpp xam-xam gën a gore ñëpp moom sëñ Mourou Moussa doon sëñ Tuubaa nag ci baatin ak ci saayir ci lu wër nga xëy rakkam yëpp moom la ñu doon waaye moom moo doon sëñ Tuubaa ngar gi mu am mooy moom maam sëñ Fallu bi ñu àndee dem daaree maam Cerno bu ñu leen jàngalee ba jant so lu mu leen noo jàng di ñëw jàngalaat ko sëñ Fallu ñu ne ko loo ci jublu muy damay bañ ma xam lu mu xamul ndax sama dooyu sëriñ yi doomu sëriñ waaw ñu bàyyi biñ ne kon nañu wut ñetti téeméer ak fanweer ak ñett mbaa boog lim ba na mu ëppee Serafal ne ko lu ciy sa xalaat mu ne moom da ni ma bu ñu liggéeyee ba 5 heures ñëpp dañuy génn nga fay ñëpp médialement waaye kenn du ni ba suba ba dooleem Serafal ne ko nangul mu nangu ñu signé bu ñu liggéeyee ba 5 heures 6 heures ñu génn fi biti ni sëñ Mourou Moussa ñëwal fay Serafal jox ko juróom-ñaari gaali ngordu bu toogee ci kaw yette juróomi benn gaal yi fay genn gi ba mu jiyee mu ubbi gi ci des fekk Serafal woo na gaa yi ni leen yéen ñi nga xëy bëgg ngeen fay àdduna tàllal leen seen loxo ki bëgg fay ak àllaaxira na tàllal loxo ñee tàllal bu jant bi bu séeséer jotee ñu fay borom fay àdduna gi kese ñu fay leen ñu goddi ñu bëgg fay ak àllaaxira ñu fayaat leen su jant bi soyee ba ñu julli gee ñu dem ca keesu ñeenteel ga fekk ñu ubbi gaal yi lafal ñu sottiwaat fa ci lañ leen fayat ñoom bu subaa ñu ubbaat leen di su xoolal boobu intellectuel loolu la réew mi àggu moo tax démb man leen ci Thiès fii nu toog ci Madina Fall ba kere ngay Daaru Bayre Cheikh Fall di ko tiital foosé baaje ko dëgg la yooyu jamono kuy jayil xamul tiital foosé ak baaje te booba gouverneur bu xonq bi fi nekk ci Ndar numéro 11 mooy téléphone yi suñ gaaw 12 ak fii ba Mali suñ gaaw def ab nit ku dul téléphone maam si Anta maam si Anta ku dul suñ gaawan amul numéro téléphone buy wuyu keneen di wuyu gouverneur bu xonq bi borom gaawaan après jox lépp suñ Bamba ba noppi nag di raam Cheikh Fall ne mas na maa tiital ñu ne ko num la tiitale mu ne damaa ànd ak moom nu jëm ndaam génne Daaru Salaam lay bi bàcc ni taxaas kenn mënta gis sa morom nee ma yenu satara gi topp ci sëñ Bamba sëñ gaawaan yenu gaal yi téere yi topp ci sëñ Bamba ñu dox tuuti sëñ gaawaan xalangu man lii nag mu ne lay bii laay bañ mu topp ci sam bu mag ju tedd ji di saab sëriñ dëgg yi laay bañ mu joggi ci bu fi ndox su nekkee mu jëkke ma Cheikh Fall ne keroog tiit naa am na ak gàcce ñu ne ko lu tax mu ni damaa koo war a defal ñoom ñaar ndax sama ñaari sëriñ lañu ndax ministre gëm mag te gëmoo rakk ca
mënut gëm doom te gëmoo baay bi. ku weddi baay weddi doom. muy mel ni ku weddi rawaan weddi malaaka ku weddi malaaka weddi yàlla. suñ Cheikh Rafal ne keroog tiit na bu jant ba sooy rek ñu def noonu. bagaraay bi ne rëkk jumaay ji. suñ Fall ni waaw fii la raay bi téene. moo tax koo dégg ci Bawol ak Kajoor naa raay baa nga téene Touba Touba la raay bi téene du France du Amérique du Mali. ndeysaan. Cheikh Fall noonu la def ak ñoom. ànd ak ñoom. bi li xew-xewee suñ taa delluwaat fa mu neen. si yàlla boromam. coow li takkar naase. ñun nañ ko yoonal. Cheikh Fall woo sëñ Mourou Moussa Fall ak rakam. ni buñ ko dee miraas nañ ma jaay maag saay doom. ak li ma am ci alal ndax alal li sëñ Tuubaa noo ci jëkk. loolu gàtt. am déet. waaw sëñ Mourou Moussa daal di toog nag ci xilaafa gi nag. daal di rëdd jumaa ji. nga xam ni maa ngi wax loo xëy Sénégal ku ci xef yàqu. waaw. waaw lu gën jumaa ji. am déet. ak lu gën màggale yi. gisuñu ko de. ak lu gën jàng xasida yi. sëñ Mourou Moussa ko def. mooy lépp de tey. waaw sëñ Taalum waxan bu ma tubaab bi tiimee li ngeen bëgg àddina ak àllaaxira du ngeen ko am te tubaab bi li mu naroon mooy yóbbu sëñ Taa France denc ko fa bu ko fa yóbboon fooy defee jumaay laaj naa leen ko yéen ku ci xam dara ñuy jëkk ci biti bi ku ci xam dara bu téléphone bi ubbee nga laaj ko waaw bu sëñ Mourou Moussa doon néewu fit wala muy xëtt ndigal lu sëñ Tuubaa di xoolee ba tubaab bi teel sëñ Tuubaa yóbbu ko France fan la lay fondation jumaay ah am déet sëñ tànk ci biir tam nañoo xëy jumaay ji neexu leen am na xooy xay da ko ni nii ngay làkk nii nga rëdd nii di ko def jumaay nga xay boo ci jiyee bërigëb komb kemb mu buur boo ko doon làkk ku mu geer du mat kooku bëgg na jumaay ji taxaw am déet mu fermi ko am ñu ba foofu am déet seetal lii ko keneen lii nga naal boo ko doon làkk mu ngeer du noppi dina ki dërëmam bu suñ taa neen France du def jumaay fooy daje bay màggal am déet fooy daje bay tala jàng xasida yàggul rek Dakar gii ku fi jàng xasida ci am na ci quartier yoo xam boo fa demee ñu dunga la ba li ci ëpp lépp sëñ Abo Mbàkke moo ko faj Abo Madiana di sëñ bi rëccoon Maajoor waaw ak ñeneen ci lu wër am déet ci lu wër ci benn koñ la jaar ci Dakar rek ñu yuuxoo ko mu ne bu subaa ci midi seen bàyyi seen ndey yuuxu dëkk bi lakk bu sappoor yi bu dóoree raako bi sëppali ko essence ba fi mu ne at moomu saa yu del seen mu lakk ci quartier Dakar gii waaw borom Touba yëmbal borom Touba yëmbal moo def loolu ci Dakar ba tax Dakar kenn ñi mu tuute murit suñu boo garanti loolu kon nag Dakar dañoo ñàkk ndimbal waaye yàgg nañoo gis mbër yàgg gis na leen a fenk Baye Malick Ndiaye fii leen nekkee di yéenil sëñ Touba am ko faatu ñu ne dañ koy robi feneen ak feneen ñun nañ ko yóbbu beleer Baye Malick Ndiaye ni kii daa bañ sëñ Touba su ma masaax mu dindi ko léegi nag faatu na bés bu ñu koy sarxal ci laay faatu suppale ko alkaati bu amal xaamee du dugg àjjana Baye Malick Ndiaye ngi beleer gi waaw mu ngi beleer gi dana kii bañ na sëñ Touba duma na ma ay yoon tey nag damay bàyyi ban dem bat sax bu faatoo bis bu del see ma faatu ci Baye Adama mag ñooñu maanaam tënku si ndigal ak fonk kilifteef rek moo leen may la ñu mel mun nañu wax xam nga si na Baye Ndiaga Diouf Touba Toul waaw kay si na Alioune Badara nit boo amul kilifa lu mu lox bu ko gëm dëgg la ki wopp te wërut lu mu lox bu ko gëm ki bëgg a falu te falogut lu mu lox bu ko gëm ki wut alal te amul ñaari dërëm yu mu jënd caaf lu mu lox bu ko gëm waaw ki ne càndang amul juddu amul reer dañ bu réer yor dara ci poosam yor dépasse suba lu mu la may ci boppam dëgg la moo tax sëñ Fall wax ne sëñ Cheikh Mbacke boo amee fanweeri at ak yett ni suuratu Luqmaan toll fanweeri at ak yett su ko amee ku ko yilif da koo neex lépp dina yemb ci loxoom Gaynde Fatma waaw Gaynde Fatma ndeysaan borom noppi ak joxe xam lépp te ni cel la raw gaa yi taxaw liggéey ëpp doole te du noggatoo xam si ki gaa yi maa nga ci ku jàpp mu dimbali la du jëw ku yàlla bind ku mu jëw baal la du yàq alal ku yàlla bind ku yàq alal mu muñ ko ku yàlla bind mu yéene la jàmm ji mu yéene sa bopp daan ni jomb naa kenn jamono teeg suñ taawal nga dégg turam yow ma xiyaam nga dem sawar taane jamono balaa caa mën sacrifier li ma jaamu yàlla sëñ Saliou Mbacké am na ku ñëw ci moom ne ko dama ragal sawar
bëgg nga ma dimbali ma bu ma dem sawara waaw borom kaala gu mag gi ci got borom tool bu mag bi bi gars yi bi tëj jullit yéeg murit yéeg yéefar yi moom sëñ Saliou ki wutu sëñ Tuubaa ci defar gu doy ak mag ñeeg ndaw ñi ki wutu sëñ Tuubaa ci yërmande nga xay ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppoo sëñ Saliou yërmande ci jaam ñi waaw mu ne ko jomb naa kenn jamonoon teeg man jamono dégg turu Saliou Mbacke wala nu jant bi bay tiim la nga faatu dem sawara jomb naa loolu sëñ Saliou woo ngoogu sëñ Saliou ah borom Touba Toul waaw kay xoolal Baye Ndiaga Diouf Touba Toul nga xëy Touba Toul mën naa laa wax ni Cheikh Rafal dafaa ber loxo waaw Ablaye xor naag ak Moussa Diouf si Ndiane ak waa sëñ Mbaye Diouf Ndiaye sëñ Mbaye Diouf Ndiaye sëñ Aliou Diouf Boox sëñ Aliou Diouf Boox ak sëñ Elimane Ndour Sambeek ndeysaan sëñ Mor Dieng Poleg ak ñoom ñii ñëpp daal ñëpp Touba Toul nga xëy Dakar ga sëñ Tuubaa suul la fa kaalaam ba fii ne ma kaala gaa ngi jox na Dakar ga Touba Toul waaw sëñ gaawoon la ko jox na ko suul ko foofu ndax mu dimbali jaam ñi ba moomee ñetti fan ko demal sulli ko indi ko li ñuy def na ko kaala gi def na ko ba noppi mu ne xaw ma fu ma ko suul sëñ Tuubaa mokk ni xam na ko de suuf su ñuul si la bañ yaram mi tax ci ak it boo la jotee daa bëgg dëkk bi am meññeental mu baax kaala gaa ngi foofu julli ca jumaay ja sëñ maam Moro ko tabax rakk jaay yëri imam ba muy sëñ Amidou Mbacke Touba Toul la ngoog waaw defar ñu bari moom sëñ Njaga jur murid saadix la jur ay murid saadix sën yi koo ci gis murid saadix la amul li muy linkaar gëm Cheikh Rafal gëm sëñ Tuubaa nangoo jaam la nangoo liggéey di ko dundi jàpp seen ngor du ñu sàcc du ñu tiriya du ñu leb bañ a fay du ñu yàq ab jar waa kër Njaga Juuf a ngoog amoon na taalibe bu sant Sarr ak bu sant bu santoon Diouf dëkk Duudul waaw daa nekk ba guddi gi xaaj ñu santaane tool bi góor gi dem ci guddi gu xaaj gi dem ca tool yay bay bi fajar jot mu daal di dem sangu ba set ñëw tëdd néegam néeg ba nit ñi bëgg a dem 11h mu waaxoo ca àll ba ñëw ah sëñ bi maa ngi tuub damaa naaje daa am fu ma demoon sëñ Njaga ne ko hey bis waa ji bul waxati loolu ñax nga njëkk a dagg wàllu ci sa bi mu yëngu sa përëg mi laa ko yëgee béye woon sa doole waa ji kuy bay guddi bay bëccëg war ngaa mën a tëdd sëñ Njaga Juuf a ngoog Cheikh Rafal da cee noppi ni ko demal yóbbu naa la ci sëñ Fallu mu seet la sëñ Fallu fanaanoo ko ñetti guddi asamaan si mu ko demal Touba Toul Touba Mbàkke ba Touba Toul ku la gën fanaanu ci réew mi ba ci mën Fallu Mbàkke mi sëñ Njaga Juuf a ngoog ndeysaan tey sëñ Njaga Juuf tey mag ñi xettali Touba Toul gépp nag ci tegginam ab yaram suturaam xamam ndimbalam fàttali ko yàllaam ci baaraam yi lay fàttali ko yàlla waaw su xoolee baaraam yëngal ko nii rek nii laa ila waa jilee kenn kaanga ko waaw daani waa jilee dara niwul fee kenn wuru ko wax ku joxoñ baram dara niw fa bu fa nee néelu la fa boo ne diw baaxul joxoñ ko benn baaraam sa ñeenti baaraam ci yow la jël si waa ji ku ne la seet si yëf na la tal waaw kenn du li ñu sikkës nit wala googu maandu koo dégg muy wax ba mu siñ li ñu sikkës nit bàyyi ci kam amul yàlla xamul kuy yàlla xamul lu yéeme sëñ Mamour xam naa ni mu ngi woon fu baax si Baye Ndiaga Diouf wax dëgg yàlla xam naa ni fu nekk rek dañ fay xaw a cof tuuti rek waaw bisimilah ndax bëgg nañ nga daanale si ñaar ñoo xamante ni moom maanaam àddunaa leen namm àddunaa leen bëgg di Baye Mor Ndiaye tomb deel waaye Baye Cheikh Ndaw mënut a ñàkk waaw Baye Cheikh Ndaw ñu waajal lenn si ñoom xam naa ni Baye sëñ Mamour bala ñu si ñëw dañu ànd ak waa régie ànd ak suñu Baye Malick Ndiaye Baye Malick Ndiaye dootuñu ko présenté mu wax ñu as tuut si kon Baye Mor Ndiaye tomb deel si Baye Adama Sarr dugg si ñu doog a ñëw si Baye Cheikh Ndaw ñu ànd ak waa régie Cheikh Ibra digganteem ak moom dem naa dema dem ba diggante bi neexul ràññ dootoo ko xajale boo ci xamee dara ndax wax na ni liggéeyal na ko ba mu wax ko ni ko sëñ Mor de sama dënn bii dinaa la ko wàll waaw nee ma ni ko Faal dënn bi xëjut ci man mu dar ma nii fab loxoom teg ko ci sama ginnaaw teg ko ci dëndam ni ma wàll naa la ko nag waaw
loola nag dinaa la jox ci fii de lay sëñ dem na bi muy waaj tëddul bopp waaye dënn bi bu ko dikkalee kaani gu sew gii lay wut def ko ci paxam yàq potax bi rek di ko tux ngir dënn ko waaw kon nag xam nga ni loolu kon kon firnde dikk na ci mu di ko tux ngir loolu kon xam gi mu xam Seex Ibra nag yaakaar naa ni ñu bari du ko ci fekk ñu bari du ko ci fekk ndax moom waxoon na ma ne bi may dikkee ci Seex Ibra daa fekk mbooloo toog mu ne may leen bu gàtt bii mais loolu la ko luddi woon waaw may leen bu gàtt bii ne mbooloo mi xaw a def nii ma dikk sukk wax ak moom ne bi ma waxee ak moom ngir nii damay jébbul si te it damay fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ci moom mais mu ne ko waaw yow day maa la jur dama laa dénkaani woon rek ba bari na ci waa kër gi ñu mag ñii fi xalif yi fi nekk ñoo xam ne faal rek lañ koy fayee nag waaw sëñ Mor ku géeju la nag waaw xam fànn yëpp loo ko wax mu tontu la mën naa doon nag nga gis Baay Faal waaye foo dugg rek mu tontu la waaw foo dugg rek mu tontu la xasida nag xasida nooru daal nii bii mat ok salawaat lay boole ak jaalibatu muraqib waaw te yii ginnaaw waaw miin naa ko ci moom de miin naa ko ci moom bu baax xam naa de lii ma la wax ci muraqib de moom xam nga dara ngi ci xam nga wax di jàng muraqib junni yoon bay noppi mu yëkkati la juróom-ñaari mètre meneen mbir la nag meneen mbir la kon muraqib moom dégg naa it fii waaw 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 ma siftu fi dara nii mu ne foofu saa su ma fay demee ci ñaari bayit yooyu bu ma jàngee xasida gi bi ñaari bayit yi loolu laaj sa borom lu ma ko laaj mu def ko waaw waxal salli wa salliman na yaa fataahu ala lazi sumato miftaahu wa alihi wa sabi wa turini ma shihtu fii daarini duna darani waaw mu wax nii nag bu ma ko jàngee ba yegg fa bayit yooyu baamu ko lu ma laaj sama borom mu def ko am na ci nag loo xam ne xam naa dinaa ci yegg ndax di nga ndaw da nga xam nga da ngeen a bokk ci biir wax ay nit dikkal na ko di sant ngir lu mu leen ñaanal ñu ne ko am na lépp dafa am mu daal di ne yége leen nag rasulullah tax yàlla bindi lépp xam nga loolu waxee na bu baax nag waxee na bu baax la de yaadu mu ni lu du dindi say wax lu dindi say wax waaw sëñ bi waaw ne du moom rasulullah ne du dindi say wax waaw danaa leen wax nit koo xam ne dafa jàpp da ne waal may ma ndox ñu may ko ndox baaxir toog mu ngi fi gëdëg yi ak sëñ Maxtaar Jaw ak man ak keneen mu ni jàpp man jox ma ndox ma jàpp li batut nag li waaw jox ko ndox mu jàpp mu daay toog ci ran bi waaw moo jàpp bopp def mu jàppee ba noppi daal ni jox ma yëkkati jàppal sama loxo nii jàppal loxo mu yëkkati ko mu daal taxaw ne bàyyil ñu bàyyi mu ne taxaw Sidna Ababacar ci lislaam mu ngi nii mu ñu bàyyi mu toog ñu defaat mu ne taxaw Sidna Omar mu ngi nii ci lislaam ñu jàppaat bàyyi mu toog mu ne taxaw Sidna Ousmane mu ngi nii ci lislaam ñu defaat mu toog mu ne taxawaat Sidna Aliyu karamallahu wajhahu bàyyi leen ci lislaam waaye yooyu taxawaay mu kon Seex Ibra nag kon
waaw xam nga waaw si ko seetal loolu kooko def noonu kooku nag seetal ko waaw daal di tàggatoo boobu nag mu ne ma tey la lan ma ne ko altine li tax bis bi laay bëgg laal waaye daal ma ne ko tey leen altine mu ne ma nu mu toll ci weer bi ma ne ko sori na de ndax damaa defee ni suba di dina xëy mu ni talaata ma ne ko waaw mu ne boobu bis ko rafet na kaay ma déy de foofu nag la ma déyee ba ne bu subaa ci talaata ji ca tisbaar nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra waaw xam nga kon bis bi te looloo tax ma jàpp ko suba ci talaata ji nag ma denc ci kanam Cheikh Ibra xam ne moo ànd ak nodd gi kooku baax na nag ndongo na mbirum Cheikh Ibra it xam gi moo li ci gën a wér te wóor mooy Baye Cheikh Ndaw rek doy na ci sëkk ab joxoñ ndax koo xam ne nii bi nga xamee ne gane na àdduna yàlla dogal na maanaam amoon na tënk ay bët waaye Cheikh Ibra ci boppam moo ko